الصلاة والسلام عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اقتفى آثاره واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا رب افتح علي فتوح العارفين بحكمك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب زدني علما. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا باب الحوائج إلى الله مولانا أبي العباس أحمد التجاني، وعن جميع خلفائه ومقدميه، وعن جميع أهل طريقته وأهل مودته. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر waltaatifi bi nadrati biha anal watari. bokki jullit yi ñuy seetaan ci àddina yépp ñoo ngi yëkkati kaddu di ànd ak yéen di ci jiital sant buur yàlla, di ko ñaan mu dollee julli ala qiblatil arwaaxi di mawlaana muhammadin alayhi salaatu wassalaam. yontu yàlla muhammad soob na yàlla mooy jubluwaayu ruux yi. yaram yi bu ñuy julli dañuy wax nañu def istiqbaalul kaabati ca ña dëkk Makka, mooy dañuy jublu kaaba gi. kooku pour ñi dëkk Makka la. mais bu dee pour ñi dëkkul Makka dañuy wax nañu jublu penku. loolu mooy istiqbaalul qibla, bokkul ak istiqbaalul kaaba. kooku yaram yi la, yaram yi jëmm yi, les corps ñoom ñooy jublu kaaba gi. waaye bu dee ruuxu yi nga xamante ni bii ni ñoom ñooy tax yaram di mën a agir, di mën a yëg, di mën a dund, moom la ñuy wax am ruux. ruux yooyu dafa am fu ñuy jublu. ñoom fi ñuy jublu mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu moo tax ñuy wax yonent bi moo di qiblatul arwaax, mooy jubluwaayu ruux yépp. xam nga ci jamono iliman Malik ñëpp xam nañ ko, mooy sunu sëriñi ngir imaamu Malik ibnu Anas radiyallahu anhu. dafa am bés mu toog ci daaraam ja. daaraam ja nag moo doon rawdu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom foofu la daan toog di jàngale. am benn buur bu ñuy wax Hisham ibnu Abdil Malik dal di ñëw doon ziyaara yonent alayhi salaatu wassalaam. bi mu ñëwee dal di def tahiyal masjid, nuyu jàkka ji, julli ñaari raka, sëlmal, dal di wëlbatiku dal di laaj iliman Malik ni ko ndax ma jublu ci qibla bi ñaan samay soxla wala ma jublu ci rawdu yonent bi ñaan samay soxla. iliman Malik radiyallahu anhu daf ko ni nan nga fiy bàyyee qibla bu mag bi di wëlbatiku ci qibla bu ndaw bi. mu ni ko lan moo di qibla bu mag bi? mu di ko moo di jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy jubluwaay bu mag bi. loolu moo tax jamono bu nekk ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dollee julli ci kooku nga xam ni moo di jubluwaayu ruux yépp, ak mboole àndandoom yaak saabaam yaak waa këram ak soxnaam yaak njabootam ga. salaatu ak salaam boo xam ni danay baawaan di xëppu ba àgg ci képp ku teg sa tànk mbaa ku tegul sa tànk ca la mu fi bàyyi. yàlla na bur yàlla boole ñu ca ña teg seen tànk ca lam fi bàyyi. tabarakallahu di nuyu képp ku ñuy seetaan ak foo mën a nekk ci àddina ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu à travers seen site tabarakallahu Seneweb. ñoo ngi leen di jottali baatu jàmm ak baatu yërmande ak baatu barke. yàlla na bur yàlla boole defal nu ko àddina ak alaxira. tabarakallah di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wu màgg wi ñu bokk dajale tey sabab suñu jotaay ak yéen, muy weeru gàmmu di rabiul awwal ci baatu arab, di gàmm ba weeru gàmm ci baatu wolof, moom la ñuy wax mawlud. xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu boroom dafa namm lépp loo xam ni
lu aju ci moom la daf ko préparé ba boo ko jàngatee rek ba ci weer wi mu judd xam nga baatu rabia li muy tekki ci wolof mooy lolli faslu rabia moom la tubaab di wax printemps benn époque la boo xam ni ñaare bu ñëwee yi dundul woon yëpp yi dee woon yëpp dañuy dekkiwaat yi ñaawoon yëpp dañuy rafetaat yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci boobu époque la gane jamono kon moom moo war a lolli xol yi moom moo war a dekkal pas-pas yi moo war a taaralaat nit ñi te nit jikko moo koy taaral bokkoon na ci li tax mu daan wax ni dañu ma yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi parce que yonent alayhi salaatu wassalaam looloo ko taxoon a ñëw ci jamono kon tabarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wi yàlla maye na ñu teewe weer wi yàlla na bur yàlla maye ñu teewe ko déwén insha allahu taala lépp lu ci nekk di leer ak barke ak sutura ak yërmande yàlla na bur yàlla boole defal nu ko te dolli ñu jàmm dolli ñu sutura tabarakallah xam naa ci bi qawlin mujaz ci wax ju gàtt rek ñu defal leen benn présentation parce que itam foog ñu xam ni gàmmu dafa am ay objectif gàmmu du rek dajale nit ñi ñu waxtaan ñu lekk ñu naan ñaan tàggoo ba déwén loolu du woon objectif bi déedéet su fekkee loolu la rek daanaka du ko xaw a jar yonent bi alayhi salaatu wassalaam époque bi mu gane jamono dafa am fu mu fekkoon addina am fu mu ko jëlee am fu mu ko yóbbu mu amoon démarche boo xamante ni bii ni itam moom la tëraloon ba atteindre objectif yi nga xam ni moom la ko borom bi fixeel démarche yooyu objectif yooyu képp koo xam ni da nga wuutu yonent alayhi salaatu wassalaam te xamuloo ko mbaa boog fas yéene woonee doxe danay waral ñaare coono te njariñ du bare xam nga yonent alayhi salaatu wassalaam époque bi nga xam ni ci la ñëw dafa nekkoon benn époque boo xamante ni bii ni dafa amoon lu xew li xew mooy loolu ñu tuddee al fatra xam nga fatra mooy lan mooy benn moment boo xam ni nit dootul jaamu yàlla lu yegg ci yàlla nit dootul ñaan ba ñaan gi nangu nit mënatul a def dara loo xamante ni bii ni dina yegg ci yàlla subhanahu wa ta'ala laata yoneen di gane jamono loolu moo amoon et pourtant lu jiitu loolu sunu borom tabaraka wa ta'ala mi ngi doon wane présence yonente alayhi salatu wassalaam ci circonstance yi nga xamante ni bii ni daana am te daan dab yenn ndaw yim daan yónni yàlla yonent bu mu mës a yónni boo demee ba jaaxle wala nga dem ba toll ci benn xat-xat boo xam ni xëy na c'est un peu crucial xamatuloo foo jëm dafa am ku yàlla di dépêcher auprès de toi mu ñëw dimbali la xettali la ci xat-xat boobu daal di continuer ay mission kooku kenn rek la mu yonent bi alayhi salatu wassalaam yonent yëpp sans exception amu ci kenn koo xam ni toll nga ci sa mission bëccëg boo dimbali koowul yonent bi amul kon moom yàgg na fi di jëf moom yonent bi alayhi salatu wassalaam gaaluk yonent yàlla nuux ga moo ca newoon ba tax jàmm am keroog yonent yàlla ibrahim bañ koy sànni ca safara wa moom la woon moo tax jàmm xew keroog yonent yàlla yuusufa bañ koy sànni ca biir teen ba moom la woon moo tax jàmm xew noonu nga koy toppe xatta yonent yi jeex amu ci kenn koo xam ni ci sa biir mission toll nga ci bëccëg boo dimbali koowul yonent bi amul kon présence am yàgg na ci àddina sallallahu alayhi wa sallama léegi nag bi mu soobee yàlla mu war ko feeñal ci zahir ji jëmm en chair et en os pour ñu mën ko gis sunu borom tabaraka wa taala dafa fekk mu tombeek benn jamono boo xam ni moom la ñuy tuddee al fatra nga xam ni pratiquement jaamu xërëm moo am te nit ñi jaamu wuñu woon xërëm yi attention
dafa am benn force supérieure bu fi ne mu wóor leen ni mi ngi fi te mënuñu cee jot mënuñu communiquer ak force boobu léegi ñu bëgg loo xamante ni bii ni dina nekk benn support de communication ci ñoom dimbale leen ba tax ñu mën a am rapport ba tax ñu mën a am nuñ koy waxee benn maanaam mën a jaxasoo mën a yegg ci force boobu noonu looloo waral ñu daan yett ay xërëm yi dañ ko doon dimbalikoo pour mën a yegg ci force boobu di sunu borom tabaraka wa taala moo tax même boo demee ci alquran ci suratu zumar nga dégg borom bi di wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa maana ñun ñi jaamu xërëm yi jaamu wuñu xërëm yi waaye dañ leen di dimbalikoo pour ñu jegeel nu yàlla parce que xam nañ ni yàlla am na il y a bel et bien une force supérieure qui existe le problème mooy ñun dañu xamul fan lañ mën a jaar ba am accès ci force boobu ñu yett ay xërëm pour xërëm yi daal di nekk suñu benn espèce de médiation wala bokk nekk suñu support boo xam ne moom la ñuy ci la ñuy jaare pour mën a àgg ci force boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci boobu jamono la gane addina mais xam nga suñu borom ñaare dafa am nu muy tërali yonent bi muy ñëw dafa fekkoon addina ci benn injustice boo xam ni kenn mënu ko xayma jaam nit ni yow nga attan ko jàpp def ko jaam te sàkkuloo ko binduloo ko mu am ndey ni yow am baay ni yow nga am sañ-sañ ci moom boo xam ni dafay jéggi dayoo jaamu xërëm wullee ñaay dara lu ñaawaluñ ko lépp rafet jigéen ñu belli ko teg ko nele jàppe wuñ ko sax daanaka mbindeef xaleel amul benn droit univers bi écosystème bi amu ci lenn loo xam ni dinañu la sédd cër wala dinañu la sédd benn yoon xaq xoolal garab yi kenn séddu leen benn cër jaww ji kenn séddu ko woon benn cër asamaan noonu suuf noonu li nu wër yëpp nga xam ni moo constitué écosystème bi amu ci dara loo xamante ni bii ni laataa yonent di ñëw séddoon nañ ko cër amul je dis kon xam nga kooku fi mu fekk àddina jaxasoo na et puis nag mu fekk àddina aussi ci benn concurrence déloyale boo xam ni kenn mënu ko woon xayma giir yi arab yi àddina bi force yi fi nekkoon romain yi kenn ku nekk rek la ngay bëgg a wan sa morom mooy maa la ëpp nangam bu dee xam-xam la da nga ko koy wan bu dee alal la da nga ko koy wan bu dee armement la da nga ko koy wan yonent bi foofu la fekk àddina léegi nag mu war a ñëw nekk benn doomu aadama boo xam ni ci àddina ba mu daj moom moo war a dikk indi la cohésion sociale indi équilibre restaurer waat dëgg indi justice fexe ba nit mériter son statut de meilleure créature xam nga kon kooku li koy xaar du lu ndaw il va falloir mu am benn feuille de route boo xamante ni bii ni moo koy permettre ambition yi ko borom bi fixé wala boog objectif yi mu fixé mu mën ca àgg sans problème yàlla tànnal ko d'abord ñaari wayjur parce que wayjur dafa bari lu muy influencer ci nit léeg-léeg nit day romb ñu ni xanaa kii doomi diwle ñu ni ahankay ñu ni waaw nii la mën mel parce que wayjur dafa mën a influencer ci nit moo tax dégg nga yonente alayhi salaatu salaam suñu borom tànnal ko ñaari wayjur yi ñëpp xam nañ leen bu dee wayjuram bu góor mooy sayyiduna abdullah ñëpp xam nañ ko bu dee wayjuram bu jigéen mooy suñu yaay aminatu bintu wahb moom itam ñëpp xam nañ ko loolu kenn werante wu ci léegi nag suñu borom dafa am nu muy tërale comme nit wayjur dafa am ci moom influence te influence bi ci gën a mën a marqué nit mooy li ñu tuddee influence culturelle te nit ci ñaari wayjuram la koy nampé ci bii ab bi mu nekk environnement bi mu nekk ci la ko mën a nampé sunu borom bañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam namp li nga xamante ni bii ni moom la fekk ci jamonoom muy jamonoy jaahiliya
laataa yonent bi di gane jamono way juróom bu góor génne àddina bi ñu ko ëmbee ndeysaan sallallahu alayhi wa sallama ba mu am ñaari weer ci biiru yaayam baayam ba di Abdullah dal di génn àddina ci gàttal. mais li ci gën yéeme yaay Aminatu bi nga xam ni moom moo ko yoroon bi yonent ganee jamono ba am ñeenti at am ñu ni juróomi at ci la yaay Aminatu moom itam génn àddina. kon xam nga xale bu amagul juróom-ñaari at ñi waroon a summeeku ci moom waroon a mën a def ay influence ci moom ñëpp sunu borom tabaraka wa taala teel na leen a xiddi pour des ak moom influencer ko moom suñu borom tabaraka wa taala jox ko jikkoom jox ko ni mu mel pour mu mën jël loolu def ko ci nit ñi nga xam ni ci ñoom la ko yàlla war a yónni. kon d'abord loolu dafa nekk benn approche boo xamante ni bii ni c'est très important ñu di ko bàyyi xel di ko jàngat ci ku mel ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen bi ñuy génn àddina yonent amagul juróom-ñaari at. kon xam nga kooku amul benn influence boo xamante ni bii ni way juróom wala boog ay way juróom danañ ko def ci moom ça c'est très clair. léegi nag mu des ak suñu borom ak maamam ju góor ji nga xam ni moo jur baayam di Abdul Muttalib. Abdul Muttalib boobu moo yar yonent alayhi salaatu wassalaam xolal ba mu am juróom-ñetti at moom itam mu génn àddina. tu as vu donc kon dafa mel ni yonent bi sunu borom daf ni ñëpp xiddi leen topp leen ba maag moom ndax maag mooma woon. moo waral sunu borom tabaraka wa taala ni ko démb maag yow a woon tey maag yow a waaye ëllëg maag yow alam yajidka yatiman fa awa. ok alam yajidka yatiman fa awa. yoneen kenn mënul def influence ci moom waaye sunu borom dafa am nu muy tërale àddina. loolu wax waral mu ni ko alam yajidka waaw xanaa du yow yonent yàlla Muhammad man sa borom dama la fekk yatiman xam nga dañ koy firee ngay jirim mooy orphelin jirim fa awa ma tapp la maanaam ma jël la taf la ci sama kaw. loolu dafa xaw a woyof lool ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. déedéet da ngay wax kay alam yajidka xanaa du nun yàlla dañ la fekk ci biir li ñu bind yépp yatiman nga di ci wurus wu ñàkk morom. yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa incarné li ñuy tuddee symbole de singularité. looloo waral sunu borom teel a dindi yi ko wër yëpp tout moo waral mu ni ko alam yajidka yatiman xanaa du nun dañu la fekk ngay wurus wu ñàkk morom kenn xajoowul ak xajoo ci digg gannaawal kenn comme xajoo ci digg gannaawal kenn waajile loolu moo tax fa aawa man ma jël la ma tàpp la ci sama bopp ma taf la ci sama kaw. effectivement ndax loolu rek moo ma nekk. yonente alayhi salaatu wassalaam ci gàttal fi ñëpp jaar sunu borom tabaraka wa taala daf ko seetaan mu jaar foofu wut ni ñëpp ba wut jotee takk soxna ni ñëpp ba takk soxna jotee am njaboot ni ñëpp ba am njaboot jotee. waaye xam nga sunu borom du def te jotul waaye itam du jot mukkit te deful. loolu itam dañ ko bàyyi xel. comme nag leeri asamaan ak leeri suuf dafa daggoon jokkoowuñu communication amatul sunu borom bi mu bëggee jokkalewaat leeri asamaan ak leeri suuf dafa woo Jibril ba mu ñëw mu ni ko sa waaj ak ma daan laaj de tey nga war a dajeek moom. xam nga Jibril da daan def bu daan wër arsh mooy trône suñu borom bi bu ko daan wër daf daan gis ñu bind ci poto yi nga xam ni moom moo téye trône bi benn bu ci ne dañ ci bind laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah benn bu ne mu dem ci suñu borom ni ko waaw yow borom bi sa tur wu mag wii nga jël tofal ci tur wii waaw xanaa kii de ku war a màgg la xanaa kii de ku war a rëy maqaam la ci yow kan la kii mu ni ko bas dina ñëw ngeen daje
jibril nag di waajal ndaje moomu rek di ko waajal rek di ko waajal rek ndeysaan ba keroog suñu borom dal yonent ba mu amee ñiin fukki at ne ca makkatal mukarrama naka jekk daf daan def moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay retraite spirituelle daan bàyyi ko këram daan dem ca xeeru xira benn grotte la boo xamante ni bii ni dafa am ab néeg ci biir yonent daan fa dem daan fa dugg daan fa wéetal yàlla dana jaaxal nit ñi boo nee daan fa wéetal yàlla parce que boobu yàlla yónneegu ko waaye daf daan xalaat ci ki bind asamaan ci ki bind suuf ci ki tàllal jaww ji atmosphère bi nit ñi mën koo noyyi te duñu xëj kooku kan la war a doon daan fa julli ñaari rakka ya yàlla joxoon yonent yàlla Ibrahim ca biir xeeru xira moo tax yonent saa yu mosaana dugg ci xeeru xira am na nitu yàlla yoo xam ni àggoon nañ seen nopp ak seen may ci yàlla àggoon na ci dañ daan dégg ni xeeru xira di sabbale yàlla am na ndeysaan sax benn nit yàlla boo xam ne qasida la ci def haiya bu rafet di wax xeeru xira ni muy sabbale yàlla subhanahu wa taala ak lu taxoon yonent yàlla Muhammad bàyyi xeer yëpp taamu ko moom xeeru xira dafa am lu ko waraloon loolu c'est une longue histoire beneen yoon incha allah daañ ci ñëw ca diggante borom bi ak yonent yàlla Moussa ba mu ko ne dama laa bëgg a gis wan ma gis la looloo ko indi daañ ci ñëwaat beneen yoon incha allah mais yonent bi alayhi salaatu wassalaam li gën yéeme gis nga retraite spirituelle yooyu nga xam ni moom la daan def foofu nga xam ni moom mooy xeeru xira ñu bëri dañ yaakaar ni dafa daan def benn fan wala ñaari fan déedéet yonent bi daan na fa def léeg-léeg weer ak i fan bàyyi këram parce que itam fokk nit ñi xam ni sunu borom tabaraka wa taala de su ko amee noonu déedéet li Serigne Hadi di wax radiyallahu anhu Serigne Hadi Touré daf daan wax mu ni bul toqi bul yokki kuy wut yàlla boo sawarul sak am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tidiane wallahi wax na dëgg waaw bul toqi bul yokki kuy wut yàlla boo sawarul sak am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tidiane yonent bi alayhi salatu wassalaam dafa nekk benn exemple type ci loolu parce que moom Cheikh Alhaaji Malik wax na ko mi ngi ci xilaatu dahab bi wax na ni wa kaana bad'an ala hubbil xala ila an jaa fi lgaari ruuxul qudsi lam yanam yonent bi laataa Jibril di ñëw ci moom laataa alquran ji di wàcc naka jekk dafa bokkoon ci ay habitude am dafa bokkoon ci ay comportement am saa bu xëyaan daana dem xaaru xiraa bu fekkente ni bii ni mi ngi màkkatal mukarrama bu jaayiwul jëndiwul moo tax mu ni wa kaana nekkoon na moom yonent bi alayhi salatu wasalaam bad'an cig ndoor bad'an cig njaalbeen ala hubbil xala di bëgg wéet di wéttali ko yàlla ila an jaa ba keroog mu koy fekk di ko dikkal fil gaari ca biir xuntu ma muy xaaru xiraa kan moo ko fekk kan moo ko fa dikkal mu ni ruuxul quds muy Jibril lam yanam mu ne wallaay keroog yonen nelawul wallaay yonen nelawul keroog ba ko Jibril di fekk ca xaaru xiraa léegi nag xoolal yonent bi fa mu nekkoon ak lam fa daan def xoolal Jibril li ko sunu borom wax ni ko bas dina ñëw ngeen daje tombeeg yonent bi alayhi salatu wassalaam am ñeen fukki at mu tombeeg bisu altine boole ci digg bëccëg waaw yonent bi dafa toog ba yàgg rek jekki-jekki di génn ci xuntu mi rek am lu mu seen mais dafa tiit bi mu ko gisee effectivement dafa tiit daw laa wax yonent bi dawul parce que dafa ragal Jibril de ndax keroog Jibril bi muy ñëw ci moom melaw wi mu indi mooy melokaan bi ko yàlla binde moom Jibril maanaam melaw malaayika ni malaayika di mel noonu la Jibril ñëwee ci moom te Jibril am na juróom benn téeméeri laaf te benn laaf bu ci nekk bu ko sëppee penku ak sowu mu fees dell kenn du mën noyyi benn rek te Jibril gis nga noonu mu rëy bu taxawee ci kanamu Mikaayil day mel ni ramatu moo xam ne dafa taxaw mu ci kanamu immeuble gis nga ramatu picc mu ni muy tuutee Jibril noonu la tuutee ci kanamu Mikaayil la ko ëpp jëm fuuf gis nga Jibril keroog bi nga xamante ni bii ni ñëw na dafa am lu tax yonent daw loolu sew-sew la Jibril bi muy ñëw dafa ëndaale waxi yàlla te waxi yàlla munta tàqalikook yàlla ndax nit munoo nekk fii say wax nekk fee déedéet say wax day ànd ak yow
looloo waral ñun la waxi yàlla melow yàlla la te melo munta tàqalikoo ak la muy melal. mënoo wax ni damaa romb weex fee wala damaa romb ñuul fee déedéet mënul nekk. damaa romb lu weex wala damaa romb ku weex loolu rek nga mën wax parce que melokaan dañ koy attribuer ka muy melal kon ñoom ñaar mënuñu tàqalikoo as sifa la tufaariqul mawsuufa melo mënut a tàqalikoo ak lañ koy melal li ma bëgg a wax foofu mooy waxi yàlla wax melokaan la ci kii wax tey jii ki la xam yow Ahmed Fall dégg la ngay wax même bu gisul sa jëmm ji bu déggee sa kàddu xam ne yow la parce que sa kàddu moo la melal moo tax sunu borom noonu la alquran ji mel ci moom kon kàddu wala bokk wax melo la looloo waral keroog sunu borom bi Jibril di ñëw dafa ànd ak moom looloo waral yonent yàlla Muhammad attanu ko mu tiit daw Jibril daal di koy tatafu parce que foog nga bàyyi xel ni yonent bi ñaari yoon la ma sa gis Jibril ci ni ko yàlla bindee bari na kuy wax dafay gis Jibril mais demeewul noonu gisul Jibril Jibril du wàcc ci kenn ma wax la ko ñaari yoon te yonent bi Cheikh Al Hadj Malick nee na gis na Jibril 24 000 fois ci 63 ans yi mu dund mais ci biir 24 000 fois yooyu ñaari yoon la ko ci mas a gis ci ni ko yàlla bindee ca melow malaikaam ñaari yoon benn bi mooy keroog bi alquran ji di wàcc Jibril ñëw ak melo wa ko yàlla binde yoneen daw mu tatafu ko téye ñaareel bi mooy keroog bi sunu borom tabaraka wa taala waxee Jibril ni ko demal nga wax sama waa ji ni ko na ñëw tey dama bëgg a waxtaan ak moom dama ko bëgg a wan ci sama kéemaan yi lu mu mësta gis muy laylatal isra wal mi'raj muy guddik reñaan ga keroog Jibril ba mu àggee ca fa nga xam ni fa la war a yam moom station bi nga xam ni mënu ko passé parce que bu ko passé leer yi dañ koy lakk attention ba mu demee ba àgg ci station boobu muy sidratul muntaha dafa taxaw daal dina yonent yàlla Muhammad foofu ngay xam ne yonent bi du moroomam Jibril te du malaayika la malaayika du lekk du naan du nelaw te du sëy énergie kese lañ ay rëboo lañu te ànd ak loolu yëpp toll na foo xamante ni bii ni ci leeri pays bi mënatu la dem buy dem day lakk comme ni karaw di lakk ci safara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en chair et en os la demee kooku du moroomam Jibril bokkuñu sax ba nu demee ba àgg ci sidratul muntaha Jibril tàmbalee soppeeku di jël beneen melokaan laaf yi di génn la ko wax donc yi di génn karawu dënn gi tàmbali di wàcc yonent yàlla Muhammad ni tekk ba Jibril jël melokaanu malaykam wa ko yàlla bindee ba noppi ni ko dëgg mënuma passé fii nag yoon wu njëkk wam ko njëkk a gis moom la alquran di wax ca suuratu takwir naan walaqad ra'aahu bil ufuqil mubin walaqad ci dëgg waat naa man yàlla ni raa gis na moom yonent yàlla Muhammad hu Jibril fan la ko gisee mu ni bil ufuqil mubin ca gox yu biir ya muy makkatal mukarram précisément ca xeeru Hira mooy gis gu njëkk gi mu ko gis ci ni ko yàlla binde mais gisu ñaareel gi mooy sidratul muntaha moom la borom bi di wax naan walaqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa kooku ma ngi ci suratu najm borom bi tabaraka wa taala wax ni walaqad ci dëgg waat naa ni ra'aahu moom yonent yàlla Muhammad gisaat na Jibril xoolal nazlatan uxra beneen yoon cela veut dire que ci diggante bi gis yi mu ko fi gisu ko ci melaw yi ko yàlla binde loolu moo waral sunu borom préciser ci expression boobu ñuy wax nazlatan uxra beneen yoon boobu li muy signifier mooy daf ko gis beneen yoon ci ni ko yàlla binde foofu fan la mu ne inda sidratil muntaha léegi nag keroog xoolal ci gàttal yonent yàlla Muhammad alayhi salatu wassalam parce que dafa am benn approche boo xam ni suñu ko amul ci yonent bi xamuñ ko ci moom rek dafay daal di des ci niñ ko war a mën a réyale ci suñu xol yi xam ni du moroomam kenn amul kenn kuñ koy emat leel moom royukaay la ba aljanna il faut ñu xam loolu yonent alayhi salatu wassalam Jibril bi mu dikkee yonent dafa daw yonent Jibril daal di koy tatafu téye ko bi mu ko téyee dal di ne ko waay sa waa ji namoon naa la ndeysaan nga dégg gars yi di wax naan Jibril daf koo mboq naj ko la hawla wala quwwata illa billah Jibril ñeme ñu la mboq yonent bi alayhi salatu wassalam bu ko defee alku dafa am lu tax Jibril jël ko taf ko ci kawam loolu yi boo ko xamul c'est-à-dire bul ko interpréter di ko teg ci sa xel yonent bi ëppante na ak loolu boo demee ci az-zahabul ibriz min kalaami Abdul Aziz Dabakh moo bind téere boobu
bindu ko sax benn taalibe bu ñëw Abdullah ibn Mubarak moo ko doon laaj muy tontu mu dajale laaj yeeg tontu yi tëgg ko def ko téere tudde ko az-zahabul ibriz min kalaami Abdul Aziz. Abdul Aziz boobu lañ tëddee Abdul Aziz Dabakh bii doomi Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu waliyu yàlla bu mag la woon. Cheikh Tijani Chérif radiyallahu anhu daana wax ni xaw ma waliyu yàlla bu ko ëpp doole ci pays bi, xaw ma waliyu yàlla bu ko ëpp zawqu ci pays bi amut. Abdul Aziz Dabakh boobu moom la Cheikh El Hadj Malick tudde doomam boobu ñuy wax El Hadj Abdul Aziz. te pourtant kooku bokkul ci tariqa tijaniya. moo lay xamal ni mag ñi daawuñu parparloo, mag ñi fu ñu mosaan a gis dëgg dañuy embrasser cause boobu nangu ko, waaye terewu leen nag la ñu ne ña nga caa. kon kooku jeunesse bi laa koy adressé, nañu moytu parparloo, nañu topp dëgg ak fu dëgg mën a nekk, nañuy topp dëgg ak ku mën a wax dëgg ja. li arab ba doon wax rek moo ci nekk, fandur li maana al qawlu laa lil qaa'il fal haqq maqbulun walaw min jaahil. nee na xoolal maana, xoolal sens ak jubluwaayu wax bi, waaye bul xool kiy wax. dëgg dañ ko war a nangu même bu fekkee dafa jóge ci koo xamante ni bii ni kooku xamul sax, waaye dëgg alali yàlla kooku nañ ko xam. yonente alayhi salatu wasalaam jibril laataa muy ñëw dafa am lu mu waxanteeg suñu borom, daf ko ne dama am lu ma bëgg nga garantiral ma ko. suñu borom ni ko lan nga bëgg? mu ni ko dama bëgg lu mënti xew nga bañ ma dégradé, dama bëgg lu mënti xew fonction yi ma occupé bis du ma def lu tax ñu disqualifier ma wala bokk ñu jëlee ma ci samay fonction. loolu rek laa bëgg. parce que Jibril, Sayyiduna Jibril moom la sunu borom joxoon lépp lu aju ci wàllu communication. mu ni ko nag côté bi ma nekk le côté communicationnel bii su ma sañoon ak lu mënti xew kenn du ma ci mës a dégradé, kenn du ma ci mës a disqualifié. sunu borom ni ko loolu day mën naa nekk, waaye ci benn anam rek la mënee nekk de, mooy ki ma bind te mu gën ci lu ma bind bés danaa la yónni ci moom. su ma la yónnee ci moom soo demee na nga ko jël nga taf ko ci sa dënn. soo ko tafee ci sa dënn dina am benn énergie boo xam ne dana la ko transposer wala dana la ko transplanter. xam nga ay bultu fii ñuy dégg loolu lu yàgg la, jëf ji daf fi ne woon, xëy na tur wi moom moo fi nekkul woon. mais keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko mën nañ ko waxee ci terme jamono, waaw daf ko bultuf. kooku di Jibril, maanaam dafa am benn énergie boo xam ne ci dënnam la ne moom yonent bi. il faut Jibril am ko, bu ko amulee bés mën naa jot mu def loo xamante ni bii ni xëy na mën naa wuuteeg na yàlla bëggee ba tax suñu borom disqualifié ko comme ni mu def ñeneen ñi. mais Iblis kenn dàqu ko woon jaamu yàlla. wolof dañuy wax sax mara ñeneen wolof, mais dañuy wax ci téere yi ni fépp foo teg sa tànk te jaan matu la xamal ni Iblis sujjóot na fa. suuf ba mu daj laa wax, juróom-ñaari suuf yëpp foo teg sa tànk te jaan matu la Iblis sujjóot na fa. kon kooku moo dàqoon a jaamu ñëpp yàlla. Iblis du woon malaayika, jinne la, xeetu jaan la bokkoon, daf daan jaamu yàlla di jaamu yàlla selloon ba sunu borom yéegal ko ci rangu malaayika yi alak xeet gi mu bokkoon. moom tuddul woon Iblis. bi ko sunu borom alagee ci la tudd Iblis. moom Azazil la tuddoon. Azazil la tuddoon. bi ko sunu borom alagee génne ko këram. comme Jibril gis na lool, xam na ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak bareb xam-xam jotewul dara ak nga xëy sunu borom disqualifié, loolu du ci dara. loolu moo tax mu ni sunu borom dama bëgg lu mënti xew lii ma occupé ci ay fonction kenn duma ci disqualifié. looloo waral keroog bi mu dikkee ci xunt mi mu jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam taf ko ci dënnam. yéen daal di ni ko sa borom nee na iqra. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ma ana bi qaari, man jànguma. Jibril ni ko iqra. yonent yàlla Muhammad ni ko ma ana bi qaari, man jànguma. Cheikh Al Hadj Malick mi ngi koy wax ci xilaas bi id karrara al ghatta marratin yaqulu lahu qra bismi rabbik anta al xaatimu nudum. waaw nee na id karrara al ghatt, Jibril bi nga xamee ni baamu na, maanaam répété na loolu nga xam ni mooy naj googu mu doon naj yonent yàlla Muhammad ci kawam, kon najee najaat ko ba mat ñetti yoon. yaqulu ca lay soog a wax moom Jibril ni ko iqra. sa borom nee na nga lal daara, programme bi nga xamante ni bii ni moom nga war a dérouler pour stabiliser addina, équilibrer addina, anéantir lépp loo xam ne jaamu xërëm la, restaurer li nga xamante ni bii ni moo di ordre ak justice. dig boobu jot na. loolu mooy baatub iqra, loolu lay tekki. الصلاة
والسلام